soo ko jëloon tey photom yenent bi bu toogoon tey nga tegal ko big di bind turam su toogoon tey nga bind turam du ko liir ku mënta bind mënta liir nu ñu lay sosalir ci mbind ah ku mënul bind mënoo liir naka lañ lay sosalir ci am mbind su la neexee ni say karbet ne yonent bi daan na ko sol yaa xam mën nga nag ne gars yi de nee nañ lii dessin Muhammad la na rafet nag baa ma def la lu ñuy coow ku ko def kenn jëmawu la dessin ne yonent bi ti ma fekke man bu ma toogee nit nga tudd yonent bi wax ca lu dul noonu dama lay dóor billahi wal kitaabi ku ko ñeme invité ma ci benn télé ma toog nga tudd yonent bi bala ngaa daaneel ma toj sa kaaba su ma la dóoree nga dee yonent bi kenn du ko laal ñun mooy sunu cër kenn du sunu cër Muhammad ay sunu cër moom la ñu yàlla yónni moom la ñu booleel ñi ko jiite fégal nañu Muhammad a ñëw aye nañ ko nangul kayam ay kuy ndayam kuy baayam xamuñu ndayam xamuñu baayam ndeyam gënul sama ndey baayam gënul sama baay billaay yaa naafiq boo ko tuubul xam boo demul ba màkk dem ba tiim rasulaay doxal ñu dem su ma dee dees na ko faj su ma dundee dees na ko faj du ma xale de fi may gis nii du ma xaleel wax naa leen ko junni yoon nag kon yonent bi amul photo na leer désormais yonent bi amul photo parce que dara mënu koo jàpp muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara soo gis nga boo jëloon nii seen yii ngeen def ba yeggal dem leen ngeen xool du ngeen gis tus man nag bu ngeen demee da ngeen gis junniy Iran ndax du ma nitu dara waaw waaye njool màkk gisal film yi ñuy joué benn photo màkk mënuñoo fexe ba génne ko ah non bul sabati waaye boo demee màkk benn photo yonent bi amuñu ko nit nag mën na laa nax ne la lii photo yonent bi la parce que xamuloo lu bëri dañ laa gis rek ngay sopp Moustapha luñ ko tuddee déedéet am na beneen bëgg yonent bi yaa leen gën wayam yëpp yonent bi la ci loola nit a ko nax rek daa bëgg ba moom soo ko joxoon aw xeer sax ne ko yonent bi moo ko defoon ci poosam mu téye ko waaye moo yow Moustapha yaa gën a xam ne yonent bi amul photo nag yaa ko gën a xam yaa ko gën a xamaatoo yéen nit ñi itam war ngeen yéen a gën a xam ne amul photo dara la yorul bëgg na yonent bi nag mooy li ma la wax mbëggee la mel noonu gis nga Moustapha Muntaxa billahi lépp loo bëgg te mënuñu la caa nax bëggoo ko gëmuleen li ma wax lépp loo bëgg te mënuñu la caa nax bëgguloo ko gis nga am murit tuddal Sëñ Tuubaa donte yaa ko gën a bañ ci adduna bi tudd ko wax lu baax léegi mu daanu jox la li ma am mbëggeel noonu la mel murit moom tuddal Xaadimu Rasuul rek xoolal loo wax ci lu baax d'accord na ci soppee mel noonu soo bëggee dara luñ la ca wax nga gëm ko lu bon rek nga mënta nangu waaye lu baaxam da nga koy nangu moo tax bu sayri yi waxuñu ci burdu ba wala hamsiya ba ne ñu lépp lu ñu leen wax ci yonent bi lu leen neex ci lu baax waxal leen ko yonent bi waaye bu leen wax nag ne yàlla la bu leen wax ne doomu yàlla la yàlla jurul Muhammad déedéet Muhammad du yàlla déedéet ñaar yooyu moytu leen ko moo tax Moustapha cofee la man Moustapha ma mas di waxtaan Thiès mu daanu wekki montre la laaj ña fa ni ñëpp seeni montre saagu montre laa fa jële saag laaj ko mu di ma woyal HLM Rue de Dakar muy firi ba mu yàgg mu taxaw di jooy di yuuxu kii kay ku génn photo bu nice ni ko kii Moustapha la rek mu kontaan day mbëggee la ma mel noonu waaw mbëggee dafa am bés
bi Youssou yi def tournée boobu di daara yi mu ñëw Tiwaawoon ñëw daara Seydi Aboubacar Si radiyallahu anhu ma recevoir ko mu way ca daara ja jógee fa dugg sama néeg plafonnier bi ngay gis muy tourné sama néeg parce que sama néeg dafa aare léegi laa ko dindi photo yëpp fa nekkoon mu fees del ba doo gis miir bi Youssou daal dugg ne oh c'est magnifique ñoom du ko weddi dana ko seetaan si di c'est magnifique parce que artiste la kon xam na art te lii moo gën a mën a génn ci télé ñaar dafa am ki ko doon maquillé dafa mën a ñaanal ma yàgg ma nekk ci wetu Youssou kenn bañ ma faa jëlee moom ñaanul ñu koy maquillé de dafa ñaanlu di maquillé Youssou Ndour ma ñaanal ko ca ah loolu lay bëgg-bëggam parce que cofeelam ci Youssou toll noonu keneen ku maquillé ku dul Youssou gënalu ko dama lay wax rek pour Moustapha li ko dal xoole kii di ñaan maquillé xar kanamu Youssou na koy laal nii rek na laal Youssou rek yëg ne laal na ko moo tax xam nga nit bu xamoon boppam du tontu yu bëri nit bu xamoon dëgg-dëgg boppam xam fi am ni am na nit ñoo xam jaral na leen lu ne wallaay lu ko nit wax du ko tontu mais nit du xam boppam yàlla rek koy xam ne pat muy benn ñaareel ba ñu paree di génn ma di ko gunge ci oto mu ngi gaari ci bunt bi mu ñëwee ba ci bunt bi ñuy akolaatante benn jigéen mu ne bay ndeysaan Iran Ndaw texe na Youssou fóon na ko nee na man texe naa ndax Youssou fóon na ma mi cofee la moo tol noonu moom man duma dara ci moom Youssou rëy ci moom ba accolade bi mu jàpp ni ci lay texee loo ci man da ngay nangul nit léegi-léegi gis ko commentaire saaga nit léegi nit commentaire saaga nit cofeel dana yóbbu nit ci dimension boo xam ne suy yuuxu du ko tey suy mbëkk miir du ko tey suy maye otoom du ko tey buy daanu ci kaw garab du ko tey cofeel gaa koy animé gisoo suñ mbokk Baye Fall niñ gaawee daanu ku fi doon Baye Fall négal ba génn de fii dañuy liggéey ñu seet mas naa dem benn gàmm dama toog rek ci tànt bi di def nii jay ki ma àndal Seydina Omar dem dóor ma kaan bi ma xool ko mu ne ma gis nga ñii sa kaw la tànt bi jëm mënoo noppi nekk am na murid bu koy dégg ne ko noppi lan waxal nga naan noppi mu ne ko kon bàyyi leen li ngeen def te mu ne ko ti muy wax li muy wax mu ne kon na noppi mu ne ko da koo ñeme ma ne ko bàyyi ma jéngu rek waaye man bu may gàmm dama yor fil bu gudd wala conférence oto bi ci bun tànt bi lay gaare fil bi day génn tànt bi may waxtaan di dox ñuy yuuxu di dóor may avancé waa ji ubbil ma buntu ma ne sarax sànni micro bi ne mes mais loolu da ngay xam ne tayuñu ko cofeel mooy yegg foofu waxoon naa leen fii ne la am na luy wasin maa leen ko waxoon day wasin te du nàmpal amul ween mais cofeel lay nàmpalee cofeel gisoo ku ciy murit boo demee Touba ba tiim Xaadimu Rasuul saye booy ñu ngi añ nga ne añ leen suur naa ku dem ba nuyu sëñ Muntaxa yow moom jeexal nga yow moom bëgg Bàmba saye booy añ ni mu ni suur naa sama loxo bi teg naa ko ci loxo sëñ Muntaxa waaye indi ma barkeelu waay ku ne ray loo ci man bul taxaw di ko weddi yàlla doxalee noonu addunaam ku ne ak ka mu la bëgguloo ku ne ak ka mu la xiir bali nit ñi ñu bëgg nag yow ngay woyu bëgg woyu bu mel ni Iran bandi bu mel ni Iran ñu balaa ak moom doo bàyyi bëgg Bàmba mu bëgg Bàmba wulli yu toll na ku bëgg woyu koy ñu balaa ak moom boo bëggee wulli ñu war laa bàyyi ak moom waaye nag man am naa nu ma mel man wuyu bu ma amal njëriñ Iran laa wax de moo ma gënal wulliyu bu ma amalul njëriñ man Iran wuyu bu ma amal njëriñ moo ma gënal wulliyu bu ma amalul njëriñ
lu nit di doyee nit du njëriñ nit bu dee dañ koy lekk kenn du ko yàpp kenn du ko nar njëriñ rek ku la amalul njëriñ wacc ko fa seeti ku la amal njëriñ looluy dëgg ëllëgu yàlla tey teyu nit ñi la fi la ëllëg di feeñee oui